xayrul su ngeen changé wul bis bu ne ma leen di jox rek vidéo bu bes dina ñëwaat tam ci awa itam dina ñëw ci jëkkër yi dina ñëw ci ñëpp waaye gën leen a góor góor lu waay bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di kidnappé raxas seen boobu jëkkër ja ba nga xam ne dootul waxati waxi awa ba dootul waxi waxi doomi awa ba ah Europe gi da nga fii nekk gis koo xam ne jëkkër ja da koy ber xam nga lu tax mu ber ñaareel baa raxas seen boobu ba nga xam ne waxi awa bi moom comme waxi ku nekk ci kaw duus régle leen waay régle leenum fecc mi nag te xam ne ay jigéen ngeen buñ ko ci defoon sa rakk du la neex mbaa sa mag góor góorlu leen waay fii nag laa yemane nag émission bi dama leen doon wax rek gis ngeen tey ji dama liggéey joon ba wàcc ñun aawa yi lii lañ nekkee bitim réew liggéey ji ba wàcc yor suñu xaalis jëndee koog lekk dem togg ba mu neex yàq jox suñu borom kër yéen nag lépp lu ngeen nar a ndugg jox ko seen jëkkër ñu lekk ngeen demee koy sëri ëpp na de nag la leen waaye man lan laa doon bëgg a jëlati sa yéen ak may merloo sax ba xamatuma sax lan laa doon war a ndugg te tey dama war a togg ceebu jën ak lasagne rek la leen fii laa yemane émission bi na ngeen dem nag ca YouTube ba ngeen abonné waa ndawal tukkikat a leen di jox émission yi benn par benn dinaa ñëw ci aawa yi nga xam ne nag dañoo sonal seen jëkkër yi dinaa ñëw ci jëkkër yi nga xam ni toppatoowuñ seen i jabar yooyu yëpp dinaa ci ñëw incha allah ca ndawal tukkikat la ndaw leen ngeen abonné ni ma laalee ñaareel yi noonu laay laalee aawa yi noonu laay laalee jëkkër yi noonu laay laalee doom yi ndax doom yi tam dañ cee war a wax mooy doom yi mesure nekk Europe yooyu yëpp dañ cee war a wax deuxièmement nag ngeen jéggal ma tebaal ma yéen ñaareel yi waaye xasuma ñaareel yi baax ñaareel yi nga xam ne ñooy taskër yi ñooñu laay waxal waaye waxuma ak ñaareel bu mel ne daba jag sama aawa sama ñaareelu bàyyi ah dama rek dama filing baaj waxuma sama ñaareelu bàyyi boobu nga xam ni ñun xamuñu suñu ndey moom la ñu xam moo ñu téye waxuma ko waxuma ñu mel ne moom waaye ñaareel yi taskër yi ñooñu laay waxal liggéey ji leen waaye jërë ngeen jëf ci teewlu bi ñu ngi leen di joxaat dig daje ba beneen yoon incha allah.